asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateur Faydu site Xibaar Saadixina ñu di nuyu bu baax a baax ñu ngi ba léegi ci gàmmu Ndiaffate édition 31e édition 2021 di dalal nag suñu sëriñ Baye Ousmane Ndaw Sangil sëriñ bi ñu lay dalal nga dal jàmm ci gàmmu Ndiaffate lan nga yëg lan nga ñu mën a wax ci gàmmu gi ak aussi ban yëg-yëg nga am booy ñëw fii nii nga xamante ne tey mooy Ndiaffate fekk ci sa wëllëre Baye Idrissa Touré. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi fii ci Ndiaffate comme ni ko sëriñ bi waxee nii di woy si woote boo xam ne suñu xarit suñu doomu ndey suñu seexandoo suñu sëriñ Seydi wa Mawlaaya al muqaddam al baaga Baye Idrissa Touré al mu'taram al muwaqaril mahbub. li may wax rek mooy yàgg dafay tegtale dëkk. buñ seetee ne gàmmu gi bi mu commencé ba léegi xam nañ ne lu yàgg la su fekkoon ne du lim nekk dëgg kon ñi koy organiser tayal dugg na leen bañ bàyyi ko. man nag li may yëg suñ jàppee gàmmu Ndiaffate waxuma su may ñëw Ndiaffate de mais su ma déggee rek ne gàmmu Ndiaffate bés sàngam lañ koy def li may yëg rek mooy yëg naa ne bés bu màgg bés bu kowe bésu xam-xam bés boo xam ne ku fa teew sa mbëggeel ci yàlla dana yokk. lu tax ndax ki ko organisé la bëgg gi mu bëgg mooy tëbb ñëpp mbëggeel kon loolu bokk na ci li may yëg tamit mooy ne man ba léegi su ma demee ba Ndiaffate maa ngi suma biir kër parce que man ak sëriñ bi yàlla daf ñu boolante boo xam ne yàgg na waaye tam boolante boo xam ne boolante bu dëggu la waaye nag ci li ma bëgg a wax dontu benn minute la mooy loo xam ne dafay tax kàndoo dëgër. sufiyanke yi dañoo wax ne laazim baaban waahidan tufta lakal abwaab. ñun taalube yi dafa am lu ñu yàlla nattoo mooy yàkkamti ànd ak sëriñ rek yàkkamtee toog fi sëriñ bi toog te fekk yow xamoo sëriñ bi fan la jaar ba toog ci sees boobu. gis nga yàkkamti googu dafay yàqal taalube yu bari ba tax na tey taalube yu bari dañ leen di fekk foo xam ne dëkkuñ fa. mooy am sa sëriñ mu tarbiya la gannaaw ba mu la joxee wérd tarixa tijaan sóob la ba nga yegg ci yàlla nga dem gis benn mbooloo xëy na mbooloo moom gën a bari rek ngi nga bàyyi sa sëriñ dem ci keneen. loolu nattu la goo xam ne bari na maa ngi ñaan yàlla bu ñu ko yàlla nattoo ku mel ni Baye Idi ci xam-xam ci wilaayatu la ma ko gën a xéemee sax du ñaar yooyu mais Baye Idi nit la koo xam ne nit kuy suufeel boppam la. Baye Idi danga koy xool natt ko ci bët nga foog ne kii kuy door a commencé la. lu tax parce que danga koy gis ci lewetam danga koy gis ci ni modeste te fekk nekk te Baye Idi mu ngi sa sarta yu njëkk ya. si Ablaye Wilane daf doon wax mu ne sëriñ bu ndaw ànd ak moom ci ngay gaaw a gën a jëriñu nu nga ànd ak sëriñ bu mag. mu joxe ci misaal mu ngi mel ni tey soo ne woon man de Baye Idi du ma ànd ak moom parce que yaa ngi koy xoolee ca gone ya. lu tax ndax dangay ñëw ngeen bokk benn basang toog ngeen bokk benn jotaay toog ngeen bokk toog naan ataaya nga foog ne loolu ku tollu foofu rek yow ci gone yi lañ lay compter nga ne man de damay dem man imaam laay ci imaam laay jëm damay joxe misaal nag ci njàngale moo tax ma tudd wala nga ne man de ca xalifa ba laa jëm ñu seet nag ki ne bërët na ca imaam la jëm ak ki ne bërët na ci ku mel ni Baye Idi la jëm. ki ne bërët na ci imaam la jëm wala ci xalifa ba la jëm wala kenn ci mag ñi
dafay dem ba ca buntu ba du mën a yegg xam nga lu tax parce que ñooñu ña leen di soxla ñooy bëri tey tamit su demee ba yegg du mën a am temps wu déglu leen ñu jox ñoom ñu jox la xam-xam waaye nag ki nga xam ne danga koy fekk ci ëtt bi sa basang ba sa tànki neen ya ngeen di naan attaay mu lay sol xam-xam kon ñaari taalibe dañ gis ne kee mooy gën a naan xam-xam parce que moom ka muy fekki am na temps Cheikh Abdoulaye Wilane ñu ko daan jàngal xam nga lu ñu daan wax mu ne mu ngi mel ni ku dem ci sébbu mooy nga dajale su fekkee matt la matt mu bëree bëri wala nga dajale su fekkee ne ay gajj la gajj bu bëree bëri sébbu boobu nga xam ne dangaa dajale ba matt mi bëree bëri nga taal ko mu yañ-yañi pour nga am ci moom xal dafay jafe parce que doo ko mën a jege soo demee bay jege sébbu bi la tàngooru safara si mooy tax doo sa mën a yegg kon doo gaaw a am ca sébbu ba xal waaye ki dem nag ci fourneau fekk fourneau ba dontu sax ñaari xal la am nga jël sa benn kuddu da nga mën a jot sa xal ya te xal ya nag boo sa jotee def ci sa fourneau rek soo booyalee da nga am safara kon misaal mi suñ ko ci tegee da nga gis ne ànd ak ku ndaw ci ngay gën a gaaw a jëriñoo ni ànd ak ku mag waaye nag ku ndaw ki tamit nag xam ne lu mu am nag ku mag ki moo ko jox xam nga ku mag ki mooy kan mooy peeru garab bi xam nga ku ndaw ki mooy kan mooy bànqaas yi bànqaas fa ngay dem fekk fa xob bànqaas fa ngay dem fekk fa tontóoru bànqaas fa ngay dem fekk fa meññet waaye nag bànqaas nag lu mu am mu ngi ko amee ci peeru garab kon mag ñaa ngi noonu ñooy tëbb gune yi waaye gune yi ñooy génne njëriñ yi su ko defee nag ba bànqaas boobu moom su buggee nag takko am ay xobam yi continuer su buggee tamit tontóoram yi continuer su buggee tam ëllëg muy génne meññet moom itam na kolewu ci peer waaye bànqaas heure bu mu demee ba gis xobam yi nga xam ne mooy joxe ker dem ba gis meññet yi nga xam ne moom bànqaas moo koy joxe ba peer ba pare mu xeeb peer bi ne ah peer de moom amul ker peeru garab bi peer daal amul meññet moom bànqaas su waxee loolu ba tax mu tàqale ko ak peer dafay mujj nekk mat kon ñu gis ne nañ àndoog suñ sëriñ ci ndaw si nii su yàggee rek ñun tamit ñu nekk jëmi njëriñ fi may jeexalee ci waxtaan wi nag su fekkee nag ne àndoon nañu ak sëriñ bu mel noonu nañ xam ne daayira bi ni ñu ko Cheikh Abdoulaye Wilane doon jàngale nañ xam ne daayira bi mu ngi mel ni kurus gis nga kurus gi bi ñu ko nasee ba pare benn buum rek moo leen takkale dañu wax ne faydu sidqi wa saadiqiin mooy kurus gi nga xam ne moo takkale pepp yi per yi soo yëkkatee rek am nga kurus waaye nag buñ seetloo kurus gi am na foo xam ne dañoo def fukki per ak ñaar ñu def benn farlu kon kooku am na luñ ko dénk am ñu dem ba mu yàgg dem ba ca fanweer ñu defaat beneen farlu am na luñ dénk kooku ñu dem ba sa juróom fukk ba ñu def benn ñu dem ba sa juróom ñaar fukk ba ñu def benn ñu dem ba fële defaat beneen douze xam nga loolu lu muy jëriñ mooy daayira ni muy tëddee toujours kii dañ ko naan yaay président daayira bi kii ñu ne ko yaay lii kii ñu ne ko yaay lii kii ñu ne ko yaay lii waaye nag nañ seet suñuy wasifa wala ñuy wérdu suñu wérdu lazim naka la ñuy def bi nga xamee ne yaa ngi ci wasifa ba nga bërëg gannaaw bi nga waxee a'uuzu billahi mina sheytaani rajim jàng faatiha lan nga njëkk a soxla mooy fanweeru peru astaghfirullah al azim allasi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum lan ngay def dangay dem ca fanweer ba nga téye ko lu tax ndax la nga bëgg fanweer la ko mën a jox kon koy daayira bi toujours rek la nga soxla kala ko mën a jox rek sa ngay jëm mais ñeneen ña nga laalul bu ñu wax ne ah sëriñ bi nag moom daf ñu fi bàyyi du wax ñu ndax moom kële rek lay waxal na def ndànk dafa war a xam ne moom ci wasifa la ne fanweeri per la soxla kon dafay dem ca fanweer ba mu dem fa waaye su astaghfirullah al azim allasi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum pare dafay romb fanweer amatul ci moom soxla ndax la mu bëggoon defal na ko ba pare gannaaw astaghfirullah al azim allasi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum lan ngay def mooy da ngay dem ci salaatu faatihi te ci wasifa juróom fukki salaatu faatihi nga soxla bu ko defee nga dem ca kii ba nga xam ne diggale ba nga xam ne juróom fukk la kon bàyyi nga fa fanweer ndax la nga bëggoon ci moom def na ko dem nga ci juróom fukk kon est-ce que jaroon na juróom fukk di mer ba nga demee ci fanweer dafa war a xam ne sëriñ bi kat lim soxla tey information yi mu bëgg ci kii la ko mën a amee waaye du ne daf ma xeeb ba li la koy xamal rek mooy ba mu bëggee juróom fukk rek ñëw na ca juróom fukk ba
def ko salaatu fatihi li ma uxlix bu ja paree nag mooy kurus gi am na benn lu taxaw loo xam ne ca la moo faslante ñaari per yi ñaari buum yi ba kurus yi di kii mooy bopp ba mu buggee téeméer daf leen fa romb ñoom ñëpp jëlum ca bopp ba commencé laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah ba téeméer yi pare waaye tamit nag fukk ak ñaar bi mu wax ne mat ñu nga fi romb rek na leen xaar sa jawharatu kamal bu soxlaa jawharatu kamal rek dem ci fukk ak ñaar bi kon lii su fekkee ne déggee nañ ni daayira ku ci sëriñ bi waxal rek dañuy wax xam ne tey sëriñ bi information bi bëgg ci kii la ko mën a amee looloo tax mu dem ci waaye ñim bàyyi duut ne daf leen xeeb ndax heure bu mu amee ci ñoom soxla rek dana leen jël kon maa ngi leen di dénk nañ àndoog sëriñ bi ci comme nii ma leen ko misaalee ku ci sëriñ bi waxewul rek xamal ne bés dana jot rek sëriñ bi dina la waxee Baye Idy nag ku bëgg Baye Niass la Baye Idy borom xam-xam la Baye Idy ku lewet la Baye Idy ku modeste la te yii jikko la yoo xam ne jikko yu tëla nit dana am xam-xam su waxee nga xéem ko waaye su jëfee rek nga ne cam amul njëriñ humiloo tawraata suma lam yaxmiluha alquran mu ne kamasalil ximaari yaxmilu asfara Baye Idy bokkul ci loolu nit dana lewet te nag masala yi xamul ci dara sëriñ boobu itam na gënut jikko ja rafet na de mën nga ko gi waaye du la mën a gindi Baye Idy nag boolante na ñaari maqaama yu yëpp kon maa ngi leen koy dénk gannaaw moo ko dénkee sama bopp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Ousmane Ndaw Sangil.